mbokki Sénégal asalaamaaleykum ma dellu si di waxtaan ak yéen ci lu gàtt ci xew-xewu réew mi rawatina li jëm ci sama jëmm ju néew ji li tax may waxtaan ak yéen mooy gis ngeen li xew ci réew mi lépp ñu jëmale ko ci sama jëmm daanaka li ngeen di gis ci jiw réew mi yée ci ay pexe yu ñuy teg muy ci wàllu justice wala muy ci wàllu politique xam ngeen ni lépp jubluwaay bi mi ngi jëm ci suñu jëmm ji ñu ciy sant yàlla nag ndax fu dara newul defe naa kenn du ci sonn waaye nag dafa am mbir moo xam ne fu mu toll rek bu naree ëpp ñu war koo arrêté balaa muy tuuru ba tax nag ma ne naa waxtaan ak yéen ci lu gàtt ndax dégg ngeen ma ci fan yële ma ne leen fiñ toll nii tembe li tubaab naan désobéissance civique mooy bañ ci nangu walla topp li nga xam ne jàpp nañ ni bu mbir yi jaaroon yoon ñëpp ko war a topp foofu laa toll ak nguuru Macky Sall te li ko waral mooy tooñ geeg loraange yi nga xam ne ñu ngi koy teg sama ndodd boobu ba léegi te àdduna yëpp teg ci seen bët fi mu toll nii nag dafa am lu xew ñëpp di ko gis te lépp nag mi ngi jublu ci naka la ñuy def ba Ousmane Sonko du nekk candidat 2024 mu am loo xam ne nag ay nit a daje ne nañ ko togg nit ñooñu nag di ngeen ci am ay surprise dinañ ci ñëw après ndax lu bëree bëri xam nañ ko bu leen jàpp ni président Macky Sall moom dong la amaana sax moo ci gën a néewrul waaye ay nit a daje ne nañu togg loolu ndax kii bis bu demee élection du baax ci ñun di ngeen ci am ay surprise ci nit ñooñu mu am beneen boo xam ne nag ña lu bokkul ak loolu ñuy togg ne nañu daje waxtaan ci waxtaan goo xam ne nañu fexe ba ki war a toog na jóge ci ñun ñooñu di waxtaan waaye bu mu doon Ousmane Sonko beneen bi mooy nañuy naka la ñuy def ba keroog bu ñu demee conseil constitutionnel ne Ousmane Sonko mënul nekk candidat ndax dañ ko condamné mooy lii ngeen gis ci ay dossier judiciaire Sénégal ñu gis loo xam ne kenn mësu koo gis ci Sénégal ci diir bu gàttee nii ngeen dossier yu dul jeex nga xam ne Macky Sall moo koy doxal directement moom ci boppam ndax ku ne procureur ne ministre de la justice mooy Macky Sall moo naan ministre de la justice defal nii ministre de la justice woo procureur ne ko programmel wala defal li wala defal lële wala poursuivre wala defal mandat de dépôt yooyu yëpp demandeel mandat de dépôt bokk yooyu yëpp mi ngi jóge ci Macky Sall kon ci fànn boobu laa bëgg a waxtaan ak yéen wax leen ni dafa am loo xam ne ñoom ñu ngi koy wër di ko wax ñu nga ci plateau télé yi di ko wax ñu nga ci réseaux sociaux yi di ko wax ñu ngay wër ci ambassadeurs yi di ko wax ñu ngay seeti kilifa diine yi di ko wax mooy lan mooy Ousmane Sonko respecté wul état bi respecté wul justice bi buñ ko woowee du wuyu si may wax ni loolu méngoowul ak dëgg li ko firndeel mooy musuñu maa woote wuyu ji ma Sénégalais damay bëgg suñuy wax ñu wax ci loo xam ne lu nit mun a teg loxo la benn yoon lañ ma mus a woo ma ne leen ñëwuma te mooy woote bu njëkk ba le 7 février 2021 yàgg na ñaari at ak lu tegu ci gannaaw te li taxoon may leen ñëwuma mooy yoon dafa man yi nekk député kenn mu ma woo te teg ma xëy rek ñu ne ma woo nañ la gendarmerie da ngay ñëw may leen déet lii la ma constitution may lii la mooy yoon may munu leen ko jalgati waaye boo génnee boobu yeneen yëpp bañ ma woy dama wuyu si bi ñu demee ba teggi sama malaanu kiiraay te teguñu ko ci yoon fi ñu ko jaaduwut dama nangu le 3 mars 2021 man leen maa ngi leen di wuyu si Sénégal yëpp gis ngeen bi ma jógee di dem wuyu si ñëw ba rond-point Mermoz lañ Antoine Diome joxe ndigal ñu arrêté sama convoi génne ma de force dugal ma ci seen oto yóbbu ma téye ma section recherche téye ma fa juróom benni fan bu dul woon yow askan wi nga xam ne yaa jóg taxaw ne lii duma ko nangu kon tey jii maa nga prison ñu jël seen temps yëpp ne ñu ngi defar seen instruction parce que dañoo laloon seen plan ba nas ko ba teg ko ma dellu di la gërëm yow askan wi di la gërëm ci taxawaay boobu xam ni loolu dafa gën a yokk ci man
dogu gi ma dogu ni man jaamu askan gi la jaamu askan wi la mooy sama xëy sama gontu sama noqe yi la ma ci dese bopp mooy nu may def ba askan wi léppam baax ba tappale gi fi nekk jóge fi ba alal réew bi ñuy luubal jeex fi ba ni ñuy jëlee suñu mbir tubaab yi di ko yóbbu te suñu alal waroon des ci réew mi jóge fi man loolu mooy sama combat politique askan wi dem ba comprendre ko jiili ma ji moo tax góor-góor rek la mën a nekk. ñu jóge ci loolu woowaat nañ ma fi juge d'instruction bi mu ubbiwaatee dossier bi woo na ma fi lem ma woo yëpp dama wuyu si woo na ma bu njëkk ne ma kaay ma laaj la ma dem ma laaj ko mu toogaat ba mu nekk ko ne ma kaay damay woote ndax dama leen di defal confrontation mooy ngeen toog ku nekk layoo ma dem nangu ko. ñu toog tuuti police woo ma walla dikk ne ma am na ko fi déposé plainte ñëwul wuyu ma dem wuyu ji ko. ñu toogaat ñu convoqué ma le 16 février ma jóge sama kër di dem tribunal ñu song sama convoi dóor samay nit ay lacrymogène ñi ñu jàpp leen dem tëji leen ma dem tribunal ñu ne renvoyé nañ affaire ba le 16 mars may dellu si di ñibbisi yéen ñëpp yéen a teg seen bët ñu bloqué sama oto ci Soumbédioune daal di toj sama vitre oto mënoon nañ ma gaañ mënoon nañ ma rey gaañ nañ ma sax waaye mënoon nañ ma rey sax toj sama vitre lu kenn mësul gis ci koo xam ne mi ngi ñibbi këram daal may génne ci oto bi par la force ne dañ may dugal ñoom ci seen oto blindé ñoo xam lu ñu defoon ci oto bi ba bëgg ma dugg ci ne ci noonu lañ ma yóbboo ma ñibbi sama kër loolu àdduna bi yëpp gisandoo ko mu yéem ñëpp ëlëb ñëpp bañ ci génnee ñoom dañoo mujj yónnee ay ndaw ci tubaab yi ci ambassade yi dem la yoo naan demewul noonu dañ ko doon protéger la nag yu mel noonu lii dund nañ ko yéen ñëpp ngeen gis ko. ñu tegaat ci ñu ne 16 mars ma génn sama kër bu 2023 bi di dem ñu attaqué sama convoi dóor ay gaz lacrymogène jàpp ñu bëri ci ñun ba ci ñoom Waly Bodian yëpp ci lañ leen jàppoon daa di toj sama vitre oto ma génn ci oto boobu dugg ci beneen oto ñu ñëwaat toj vitre oto boobu mais li gën a garaaw ñu jël ab mbir sotti ma ko loo xam ne biñ ko yónnee bañ ko analyser ko bi mu dellusee dañu ne loolu mënoon na ma rey ci saasa su ma génnuloon ci oto bi buñ ñu ko sottee ñi fa nekkoon ñëpp ndax nekkuma foon man dong ay seede am na kenn mënatul woon ubbi bëtam xool kenn mënatul woon noyyi métti na méttiwaay boo xam ne ku ko dundul mënu koo xam yii yëpp dund nañ ko fii kon ku leen ne Ousmane Sonko dafa bañ uyu ji justice da leen wax lu ko neex musuñu maa woote dew ma uyu ji le 30 ñu woowaat ma tëdd l'hôpital sama yaram neexul ma yëkkati samay certificat médicaux jox ko samay avocat nga xam ne loolu fu mu mus a amee juge da koy jël juge bi neen moo lànk du laal sama certificat médicaux ba pare ne samay avocat amu leen droit layal ko daal di def ay condamnation yoo xam ne d'accorduma ci ànduma ci tey waaw kon est-ce que Ousmane Sonko dafa bañ a wuyu justice am déet est-ce que Ousmane Sonko mës nañ ko convoqué te demul te yéen ñëpp gis ngeen ni saa yu ma convoqué sama waa kër du ñu nelawati sama yaay booy du nelawati samay mbokk du ñu nelaw ndakaaru kenn du fa liggéey lépp la ñuy tëj ñu daal di jël lim ñu amoon yépp ci police ak gendarmerie ñëw saam ko ndakaaru rawatina sama quartier dinaa toog ñaari fan ñetti fan mënumaa génn sama kër samay doom mënuñoo jàngi samay mbokk mënuñoo ñëw ci kër gi ci ku ñu convoqué rek ci justice ci loo xam ne àndul ak benn yoon lii nag laa ne mënatul wëy moo tax ma ne la ma waxoon campagne de désobéissance civique moom lay continuer ndax boo demee ba dem tribunal sax ñu convoqué la ki la convoqué moom muy état moom ci boppam moo lay tere dem tribunal te liñ ci jublu yépp xam nañ ko lépp xam nañ ko barki dem sama benn avocat dañu waxtaan mu ne man noo mën a def rek pour ñëwal ma ne ko léegi proposé ma naka lay génnee ci te kër góor gi ba egg foofu te lii du am mu ne ma su dee sax da ngay sàcc ñaari fan balaa loolu nga ñëw làqatu ci benn hôtel ville ma ne ko loolu jaratu ko dem tribunal jarul loolu moo tax nag ma ne man sama jëflanteeg tribunal pare na jeex na dama leen ko waxoon ci meetingu Kër Massar bi ne leen
dama toll ci sama terminus ndax bi ma commencé jëflante ak justice ba léegi loraange sur loraange te ay magistrat ñoo ma koy teg man ne loolu mënatuma ko ba tax nag ma ne du ma dem waaye nag loolu tekkiwul ni yeewi nañu magistrat yi pour ñu def lu leen neex ndax xam nga ñoom dañ naan ñëwul rek kon moo ñëwul ku ñëwul yaa am tort donc nañ ko teg lu ñu neex déedéet magistrat yi dossiers yi ñu yor xam nañ ni dossiers yi dara newu ci ñoo ko gën a xam ku koy xam bis bu ne ñu waxtaanee ko ak ay nit mu yegsi ci man ñaareel bi ab attekat mënu la bañ a jël en considération mënu la bañ a boole ci mbiram li nga xam ne moo wër dossier bi yépp bu dee yaa convoqué nit gis ni ñu ngi koy pamti tëj nañ quartier am ñaari fan ñetti fan mënul génn bu génnee ñu song ko toj otoom dugal ko fu leen neex pamti ko yóbbu ko kooku yow soo mënul jël ay matuwaay pour loolu dañ amatoo sañ-sañu imposer kooku ne ko tey di nga ñëw uy si moo tax buñ ci profité nag ne dañuy def lu ñu neex déedéet xam nañu seen dossier yi dara newu ci moo tax ma ne juge yi wax naa ni parquet amul solo waaye may wax juge yi ni ko dafa am loo xam ne seen diggante la ak askanu Sénégal ndax Macky Sall li mu bëgg ci yéen moom day dégager responsabilité am nee na affaire justice la mooy moom lu mu ñemewut dal ci kaw Ousmane Sonko directement ñëpp gis ko da leen koy sippili yéen magistrat yi yéen ñii war a yor dossier bi moo tax mu ne c'est une affaire de la justice te yéen ñëpp xam ngeen ni mbirum politique la du mbirum justice moo tax ku nekk na jël responsabilité am Macky Sall ñaar fukki fan ak juróom ci gannaaw dalal na benn leader politique boo xam ne ci Yewwi Askan Wi la bokk de 22h à 1h et quelques leader politique boobu ba mu ci jógee daf ma woo ne ma dama lay rendre compte ndax Macky Sall dalal na ma fii ci Mermoz ci kër doomam te ci waxtaan googu wax na ba ne ma dossier Ousmane Sonko bi li ci xaw en première instance loolu dafa daf ñëw rëcc parce que magistrat bi ko àtte Pastef la bokk waaye dinañ ko dabu ci appel nii la ma ko waxee billaahi wallaahi su dee li may wax du dëgg muy lu garaaw a garaaw su wëlbati ko ne moom yoonam newul ci dossier yi affaire justice la loolu li muy firnde mooy magistrat yi war a yéeg te ñu wane ko ba pare ndax Amady Diouf mi yéeg keroog yow no mu ne yor dossier boo xam ne yow yaa porté woon plainte ci njëlbeen ba pare wëlbati ko dem nekk cour d'appel ne yow yaay zone juge bi koy àtte loolu fan la mës a amee ci àdduna loolu xam nañ ni jurisprudence am na ci bu ne loolu mënul am waaye yéen ñii magistrat yi war a yéeg ak ku munti doon yéen ñetti juge yi nga xam ne yéen a war a yéeg xam leen ni àdduna yépp a nga leen di xool lañ leen sant du àtte de lañ leen sant mooy empêcher candidature Ousmane Sonko loolu nag bu ngeen ko defee di ngeen xam ni ngeen responsabilité boo xam ne du ngeen ko yakkaleeti mukk ci àdduna ndax nun dafa am loo xam duñ ko nangu de duñ ko musa nangu làqatu ci gannaaw magistrat làqatu ci gannaaw damay def sama liggéey di def loo xam ne loraange kese la ndax projet boo xam ne askan wi yépp am na ci yaakaar Afrique yépp am na ci yaakaar yow nga ne yow yaay jóg Macky Sall ne la defal moo xam dalaa jox alal wala dalaa menacé nga ne man maay arrêté projet boobu la may woo di ko woo suñu militant yépp di ko woo suñu sympathisant di ko woo bépp sénégalais boo xam ne am nga yaakaar ci ñuy liggéey mooy képp ku bokk ci complot bi ak koo munti doon jàmm ji ñu xañ ko suñuy njaboot projet bi nga xam ne projet salut public la Sénégal yépp am ci yaakaar nga ñëw ne yow yaa koy yàq kooku ku ko def bu mu amati jàmm fii ci Sénégal nañ ko andil lu ñu bëgg ci protection waaye duñ ko mus a fàtte du tey du ëllëg du dans 5 ans du dans 10 ans parce que réew pour mu dox foo ñu toll ci foo xam ne kenn ku ne la nga bañal sa bopp na nga ko bañal sa morom la nga bëggal sa bopp na nga ko yéene sa morom
loolu la ñu diine jàngal. réew pour mu dox yàlla moo ñu gën fuuf, waaye bu demee ba ne mën ngeen fayu, ba ne ku jël bakkan mun ngeen jël bakkanam, ku tuur bët mun ngeen tuur bëtam, ku damm bëñ mun ngeen damm bëñam, ku dagg nopp mun ngeen dagg noppam, na ngeen fayu lu tolloog li ñu leen def. yàlla bu demee ba wax loolu dafa xam ni loolu rek moo mën a tax ci biir société kenn ku ne respecté moromam, parce que di nga xam ni lii ma koy def ci lu bon mun naa dellu si man. bëgguñoo yegg fenn fi, ñaanuñu ko yàlla, na kenn ku nekk delloo si xelam ci yàlla, xam ni lii dafay jeex. kenn ku ne boo toogee fi nga war a atte, fàtteel lu la Macky Sall wax, fàtteel lu la Antoine Diome wax, fàtteel lu la Ismaïla Madior wax. ay nit dong lañu, fii les quelques années kenn dootul tudd seen tur. te kuñ fi puus ba nga def loo warul def, ma wax leen lenn loo xam ne téere la, man maa leen ko wax tey, du ma ab xutbu, du ma ab yonent, du ma gisaane, waaye am naa yaqin ni Macky Sall juróom-ñetti weer moo ko dese ci réew mi. yéen ñi muy dugal nag bu leen dugalee ba dem yoonam di ngeen xam ni ci réew mi ngeen nekk. amaana sax nit ñi duñu xaar ba mu dem yoonam pour jëfandante ko yéen. moo tax na ñëpp delloo seen xel, Sénégal jàmm ci xaj. projet bi kenn du nangu ñu yàq ko ci caaxaan. nun duñu Khalifa Sall, duñu Karim Meïssa Wade. na ngeen delloo seen xel, diluñu, négocier wuñu, defuñu benn compromission. na ngeen delloo seen xel te xam ni tuuti war ngeen tuuti ak war ngeen am lu ngeen sédd ba bañ a taal réew mi. na ngeen delloo seen xel, parce que ni ngeen amee njaboot la ñu amee njaboot, ni ngeen bëggee lu baax la ñu bëggee lu baax, te xam ngeen nekku leen ci dëgg. billaahi wallaahi nekku leen ci dëgg. kon na ñëpp delloo seen xel. yii nag Macky Sall di def yépp pour xoqatal la, ma koy wax yéen waa askan wi. fi ma toog de maa ngi sigi coor. Macky Sall li mu am ci alkaateeg ci drone ak lépp ma nga Dakaaru. Macky Sall àttanul askan wi. la ca des mooy lan la ñu jaral ñun, waaye jiiñ naa ni bu askan wi jógee ci benn fan wala ñaar mun nañu pare ak Macky Sall. Macky Sall àttanul askan wi, moo tax muy dem ay 4 avril di génne ay drone ak ay dragon pour essayer xoqatal askan wi. loolu yëpp nag ku mu leer ni tóoru day bëgg a gagner bataille psychologique bi, di wane ni am naa doole, mën naa lii, di bàkkoog yu demee noonu. waaye Macky xam na ni yow askan wi àttanu la, moo ko gën a xam ku ko xam ci àdduna. moo tax toujours li ma doon wax, appel à la résistance, nañu gën a takk suñu digg. 9 mois moo des pour ñu yegg ci li ñu war a yegg, te yàlla xam na ne buñ ci yeggee defar réew mi. yàlla xam na ne buñ ci yeggee réew mi soppe ko ba faw. ndax loolu ñu liggéey yépp dinañ toog ba tey ñu seetaan mu naxasaay ci Macky Sall ak ñetti juge ak benn procureur. est-ce que dinañ ko seetaan? loolu mooy question bi. du mbirum Ousmane Sonko, weesu na Ousmane Sonko. kon nañu gën a takk suñu ndigg, te lu mu jaral Macky Sall nañu ko jaral. ndax ñi muy jàpp nii ñépp pour xoqatal la, ak parce que dafa ragal. may massawu njabootu ñi mu jàpp d'abord, seeni wayjur, ndax ñoom xam nañ li tax ñuy xeex ñoom, te kenn ku ne ci ñun mi ngi doon xaar loolu. may massawu seen waa kër, te xam ni wax leen ni duñ leen mës a seetaan, lañ ci war a def yëpp ñu ngi koy def. fu may daanelee nag mooy wax ak Macky Sall moom ci boppam. président Macky Sall, àdduna bu mu la jay mukk. àdduna dafa am taarix, am siira. boo demee ci siira, boo demee ci histoire àdduna bi ci gën a sori mooy Firawna, ba yi ci mujjee nii kuñ ci mus a jay ba gëmloo ni am nga doole bu kenn amul rek rey nañ la. gis nga nguur kenn moomu ko, yàlla rek a ko moom, te dafa am bakkan day jeex. ñii la wër dar la naan la 3e mandat di la bàkk ak yu demee noonu, ñu ci bëri ci ñoom ña nga àndoon ak président Abdoulaye Wade di xeex contre toi. te bis boo fi jógee ngay xam ni ñooy ay jaam, jéggal leen ma ci terme bi. dañoo bëgg nga delloo sa xel, lañu la yéene ñun
mooy nga pare dem toog ni say morom. président Issoufou mi ngi Niger kenn sonalu ko, président Buhari ak président Obasanjo kenn ñi ngi fii Nigéria, Guy Rawlings nekk na Ghana ba ni mu génnee àdduna, keneen ak keneen noonu. waxuma sax réewu tubaab yi, fii laa wax ci Afrique. lañ la yéene mooy nga génn dem toog jàpp sa ñàmbur di dox say soxla, wala su dee da ngay dem ci international nga dem, waaye yéenewuñu la mujj bi nga xam ne ñooñu moom lañ bëgg si yow, ndax munoo gagner combat bi devant le peuple sénégalais. te plus ñu lay dugal plus sa situation est grave, parce que bu dee da ngaa dox ci ay néew pour génn wala pour essayer forcer toog ci réew mi, xamal ni sa mujj dina métti lool, dina jafe lool, te yéenewuñ la ko. ki la gëmloo ni nit ñi dañ laa jàppal dara bëgg laa fexeel wala di waajal ay fayu, ñun amuñu jot boobu. xam nga ñun dañoo jàng ci yonent bi alayhi salaam, jàng ci nit ñu baax ñi. li ñu jàng mooy lan? bu xeex nooteel jotee kenn gënuñoo dëgër, kenn dàquñoo xeex. bu bañ injustice jotee kenn dàquñoo xeex. bu xeex ngir dëkk jotee kenn dàquñoo xeex. waaye bu ñu demee ba jekku la yonent bi defoon keroog bi mu ubbee Màkka, ñun loolu la ñu gëm. parce que ku ñu jox réew da nga war a jublu ci liggéey, da nga war a jublu ci tabax ak defar, waaye xëy su bu ngoon jot di wër kan laay tëj kaso, bokk na ci li tardel Sénégal ba fi mu toll nii. kon na nga delloo ci sa xel xam ni ala kulli xaal nguur gi la yàlla doxoon jeex na. seetkat bu la neen nguur gi des na nax na la, bu xaabu bu la ko wax nax na la, ku la ko munti wax nax na la. politiciens yi la wër di la gëmloo naan la deuxième quinquennat ñu ngi lay nax, kenn ci ñoom gëmul loolu. la ca des nag mooy daa am fu réew di toll, dafa am fu mbir di toll, ki mu concerné moo war a jël responsabilité am, faire preuve de grandeur. loolu rek la ñu souhaité ci yow, souhaité ko ci sa njaboot. asalaamualeykum wa rahmatulah.